Waaw bousso fo jëm? Saloum la jëm. Dama sëeyi Baye mbaye. Waaw bousso fo jëm? Saloum la jëm. Kanaa yow doo déggu. Kon bousso kon da ngay sëeyi? Waaw man dama sëeyi. Kon bousso kon da ngay sëeyi? Waaw man dama sëeyi. Saloum am nañ problème. Baye mbaye am na problème. Saloum am na problème. Baye mbaye am na problème. Muñ moy tax nga am fi li fi sa nday am ta sa wo amé lu la nakari ba nañu bis sa kër Baye na sa xel dem ci ni bo yeggé ci sa nday yang koy fekk ci sa wétu Baye kon say dom li seen gënël bax ci ñom moy sa wo joggé nga wara roy maam ndax seydu lu neex waye dafa neex